Cheikh Abou Yazid Bistami radiyallahu anhu mas na ne suñu borom di kaf ak moom ndax li ñuy wax albast wal qabd ay maqaama la ci maqaamay góor yàlla ñi albast boo ca tolloo suñu borom daf lay may nga ñeme am xel mu dal ba di wax ak moom mel ne kuy wax ak nit suñu borom daal di wax bi ci Abou Yazid ci melo woowu ne ko yow sama jaam bu bon mi bu ma waxoon nit ñi say bon bon kon kenn dootu la nuyu mu ne ko yow it séen ma dañu bari ji bu ma ko waxoon nit ñi kenn dootu la jaamu mu ne ko bu ko wax de mu ne ko waaw yow it bul wax yërmande yàlla jooju tabaraka wa taala nga xam ne àjjana la jëmale lépp indi ci tuuti ci àdduna jox na ci ay jaam yoo xam ne wa seete quutul qulub li abi talibin al makki mu ne inna lillahi ibadan law saaluhu an laa yuqima saata lam yuqimha suñu borom am na jaam yoo xam ne bu leen neewoon buñ ko newoon bu saa taxaw mukk yomal xiyam dana fomm loolu doy waar la ak ñoo xam ne nee na buñ ko newoon baalal iblis mu baal ko abu talibin al makki de moo ko wax seet quutul qulub gis ko ci